asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ mbir moo xam ne ma ngi dox ci wàllum kaaraay képp koo xam ne bëgg nga képp ku la liggéey mu dellu ci kaw maa ngi sax liñ ci wax dafa gën a yéeme nee nañ ku la liggéey dee waaw moo tax mu doon doy waar waaye nag delloo liggéey nag tey moo gën a tax a jóg lépp loo xam ne waaye mosoon na la koo def day dem delluwaat ci kawam te day dindiwaale cat waaye day dindiwaale lépp loo xam ne mooy ay lor wala ay gàllankoor nit ki nga xam ne bëgg naa mucc ci ay noonam wala bëgg ci moom képp kuy jug ci moom pépp fu mu mën a taxaw muy njabarkat wala ku mu mën a taxaw ne mu def la liggéey bu xoolee sa yaram rek ragal ne du ma def bu nekkee loolu rek nga bëgg teewlu secret bi ndax bokk na ci mbir yi woo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko te bari na njëriñ torop si wàllum kaaraange te yow mën naa jëfandikoo li ci doy waar ci secret bi mooy boo ko commencé di jëfandikoo du def 24 heures boo xam ne yëgoo sa yaram ak oyof goo xam ne ak ay mbir yoo xam ne mu ngi commencé di décoder wu di ñëw ci yow moo xam ay place yoo doon lijjanti moo xam ay business muy wàllum jëndam teere jaay wala yu ni mel yoo xam ne danga naan ka daan lijjanti muy të lool boo jëfandikoo secret bi yàlla dina la ko ci defal barke bu baax a baax tey mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ xaw naa yaram bi nag xaw na taayal tuuti waaye nag du tee danañ jàngale vidéo bi ndax boo toogee rek fàtte kon ñu àggal ci njàngale mi. nit yi yàlla yi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom tëluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du nége du ci nége foofee fii leen koy. waaw moom nag secret bii nag ñuy jàngale ni ñu koy jëfandikoo mooy da ngay fexe nga wut lii mooy juróom-ñaari doomu këriñ moom ngay wut waaye nag këriñ yi ngay wut këriñu dëj lay doon këriñ goo xam ne da ngay dem si dëj amul dara loo xam ne ñaaw na ci wala loo xam ne kii lépp xam-xamu suñu borom la kon amul benn mbiru xam-xam boo xam ne doy na ci waat kon da ngay wut juróom-ñaari këriñ yoo xam ne këriñ goo xam ne da nga ko jëlee ci mattum dëj matt boo xam ne dañ ci doon toggee ci dëj ba noppi nga wut ci këriñ yi juróom-ñaar da ngay bàyyi nag bañ fay taali guddi gi noonu bañ fay taali nga dem ci matt mi nga wut ci juróom-ñaari doomi këriñ boo ci amee juróom-ñaari doomi këriñ doomu këriñ bu ne mooy mujjee dugg ci saafara si léegi nag da ngay ut reen yi mu ko composé doom yi dafa am loo ci jàng da ngay teewlu ma wax la ko mooy gën léegi nga ut reen yi muy reenu senj reenu kii reenu werek moom ngay wut waaw werek bi ñuy def laalo reenam ngay wut reeni juróom-ñaari reen nga ci wut dégg nga su ko defee nga wut guro bu xal mooy guro goo xam ne ñorut xam nga lii weexut xonkut boo xoolee sax dafa gën a vert xam nga lii moom kenn mënu koo jariñu kenn du ko jëfandikoo kuy ànd ak sagom dégg nga moom ngay wut moo waral mag ñi naan képp ku la def liggéey moom kenn dootu ko jariñoo ci àdduna moo waral ñenn ñi naan ku la liggéey sax dee waaw léegi nag bu ko defee nga jël sa ndabu sangat daal di def say reenu werek reeni nag doo ci jàng dara nga ne bisimilah dugal sa guro gu xal daal di jël ndox mi def waaw boo defee sa ndox ba noppi léegi nag nga daal di ñëw nag si këriñ yi léegi këriñ gu nekk da nga ciy jàng tabati yadaa këriñ gu nekk da nga naan tabati yadaa bi lax wa taba maanaam ma kasaba sa yasa naan sa tala wa mraata ma la xat fii ji de xaaxab dun min masal daal di tëfli ko ci këriñ gi daal di sànni ci biir defaat beneen bi tabati yadaa bi lax wa taba maanaam ma kas ba ab lun min masal nga ne ko daal di sànni ci biir noonu nga koy jàppoo ba këriñ yëpp jeex lii nag ngay jël daal di koy jël di ko xooj juróom-ñaari fan muy sapata ayaamin muy juróom-ñaari fan moom nga koy sangoo dégg nga da nga koy xooj nii heure booy sangu nga tànk tey ci misaal mu nekkoon tey jii lii sama loxo bi mooy beneen ndab da ngay tànk boo tànkee nga yokk ndox sangu noonu nga koy jàppee wala nga def ko nii nga ko gisee ci soo di ci sangu ba juróom-ñaari fan yi man nga jël kii nu mu tuddati guro yeeg këriñ yeeg
weer ak beeg yëpp nga gas ko suul ko mbaa nga takk ko ci mbuus mu ñuul ba mu jekk nga def ko ci mbalit mi ñu dem këpp ji ko mbalit dégg nga kii ñu leen indil nii ki nga xam ne dafa bëgg a mucc ci noon bu bon wala nit koo xam ne dafa añaan lool wala nit koo xam ne dañ koy liggéey saa su ne wala nit koo xam ne cat daf ko sonal torop wala nit koo xam ne wàllum fitna dañ ko ciy dugal saa su ne coow bu amee faaw turam dugg ci convocation bi wala nangam ak nangam nit ñooñu nga xam ne seeni mbir daanaka noflaayu àdduna daal da leen te dañuy mel ni ab néew rek seen dund gi mooy bànneex moom jamono jooju moom kenn dootu ko yëgati ci ñoom waaw mooy saa su nekk bu ñu nekkul ci coono rek dugal nañ seen mbokk jooyoo ngay bañ loolu nag ngay bañ tout le temps say mbokk di la jooyoo ci yoo xam ne kenn xamul jëfandikoo secret bi yàlla dana la ci musal ki nga xam ne day bañ dundam gi di bari ay tar-tar ay xat-xat saa su nekk mu ciy nekk na koy jëfandikoo yàlla dana ko ci musal bu baax a baax a baax a baax koo xam ne dafa am ay noon yoo xam ne dañoo am doole mooy noon yu mag noon yoo xam ne dañoo ñaan wala ñu soxor wala ñu doon noon yoo xam ne ay yàqkat lañ wala ñoo xam ne dañ laa jege ba noppi noonu wala te xamoo loo leen def dee ko jëfandikoo incha allahu rabbi suñu borom dana la musal ci seeni jëf yu ñaaw te dana la musal ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jug di ko jëmale ci yow yàlla dana ko delloo seen kaw ki nga xam ni dangay ragal abu fitna dal la te léegi fitna yi dafa yombandoo ndax ay yu nekkam fi waaw lu nekk mu ngi si dëkk bi di dal ci yaramu gor yi bii nag boo koy jëfandikoo incha allahu rabbi loolee yëpp dafay jeex ba day jeex tàkk dégg nga boo paree nag yëpp kenn du ko jariñoo gure gi kenn du ko saraxe da ngay jël gure gi ndax gure yi kenn mënu koo jariñoo gure bu xàll kenn mënu koo jëfandikoo te ñorul kenn mënu koo jëfandikoo dégg nga moo tax doo saraxe dara dégg nga ndax kii kaaraange la protection la da nga koy def si mbuus mu ñuul boo ko mënoon nag gas suul waaye léegi këru teeru bi mu ngi réewum këru taaxe mooy li si bari pour nga am foo gas day doon jafe-jafe waaw boo ko mënoon génnee ba si àll bi nga gas fa suul ko ndax man ñi noonu lañ daan sànnee saafara suñu jëfandikoo waaye léegi loolee dafa jafe beneen bi ci topp it ñu ngi leen di baalu àq bu baax ci koor gi démb bi nekkoon ci tàndarma bi dama fàtte woon baalu leen àq ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq te di leen wax ni bés bu nekk ak saa su nekk nañu jéem suñu kéem kàttan lu ñu mën a defal ñu mu jariñu ci mu jariñoo ko di leen ñaanal kooru jàmm ak tawféex yi nag dafa doon ay secret yoo xam ni kii bi tey di wax ni ñi ñëw ci kër gi koor gi bëccëg gi nañu fexe di teel a ñëw ndax bu xasee ba 2 heures jot nit ki même buy liggéey te su nekkee sama classe gi xam ne dañoo tàmm café Touba bu ñuy liggéey waxtu boobu seen bopp day métti xam naa faaleen bu ñu la dégg foog ni koor gi la man meluma ni ñoom ak jaajeen ab faaleen sax mën na muñ ku mënul muñ kay mooy ab jaajeen xam nga ñoom ay buur lañ waaw ak jegeen ay buur lañ moo tax ñoom mënuñoo muñ waaw mënuñu koor waaw yàlla na yàlla bàkkee sama kal yëpp nag ndeysaan maa ngi leen siyaar di leen baalu àq bu baax ndeysaan di leen siyaar di wax ni nañ bég nañ ci yéen lool di wax ñi nga xam ne bees nañ ci seen bi nañu abonné like vidéo bi partager ko waaw ñi ma doon laaj bëñ buy metti bi démb joxe woon naa ci muy nañu ut sungufu nu mu tuddati sungufu fuddan ak sungufu kii mu tuddati sax waay kii xorom polle ak tuuti lem ñu boole ko taf ko ci seen bëñ yi ndax tàndarma yee tax ndax koor gi am na ñoo xam ne bu ñu lekkee tàndarma rek bëñ buy métti da leen sol ñu koy taf ci bëñ bi dana dem ba rey bëñ bi ba mu dee ba bëñ boobu dootul métteeti dégg nga mu nekkee nag bëñ bi dafa dem ba bënn ba toll fenn ba commencé xat li toj loolu moom li ma lay digal te noppal la mooy nga dem ñu buddi ko ndax am na bëñ fu muy toll sama benn gone mës na cee mocc ba sonn xam nga fu mujjee xëy suba dem bëtt ko dem buddi ko waaw te mocc gu wér la ndax mocc googu maa ko jox waaye mocc googu moom da ko daan defal ay nit ñuy dem teqalikoo bëñ boo ko moo tax yàlla léeg-léeg mu wan la yoo xam ni danga xam ni sañ-sañu suñu borom képp moo ko mën ci yow waaw kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax dégg nga koor gi ñi nga xam ne bëñ da leen sono bu nekkee wàllum estomac yi moom dee leen ut nem-nem ak lay duur ak doomu mbante ngeen koy boole dégg nga nem-nem lay duur ak mbante maare doom bi
nga jël loolu ngeen def ko sunguf di ci tibb benn kuddu bu mag baal ci 1 litre di naan boo ndékkee boo añee boo reer estomac yaa ngi tas dëkk bi laa la wax bu nekkee nag garabu estomac bi ñuy def si kër gi boobu ñoo ngi ko joxee 30 000 waaw boobu composé nañ ko ba pare da ngay tibb benn kuddu ba kase boole waaye boobu moom kenn du ko jëfandikoo ñetti fan te teqale ko moom ak estomac bi lu mu bon bu la doon teree lekk ba nga jaaxle estomac day rey waaw moo tax man nag bàkkuwuma ci waaye yàlla suturaat na ma ci ba musuma cee faj nit mu dikkaat di ko faju ba si mën mii bu bon laa yor laa la waxal waaye yàlla suturaat moo faj ba ku ma ci faj rek nga teqale ko moom kon yàlla barkeel def tawfiix ak xéewal def mucc ga ànd ak mos jërëjëf mucc ak mos